salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectatrice ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmm waaye di ziar képp nga xam ne rek yaa ngi safoo sa émission bi nga xam ne moo di tolluwaay jamono foofu la ñuy jóg rek di nuyu ki nga xam ne moo di kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi ñu nuyu ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla dellu si waat leen ci seen i njaboot waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu sewaat ci seen njaboot waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo su génne àdduna yàlla na suuf see oyof seen kaw ci barke Seydina Mohamed waaye di nuyu ñi nga xam ne rek ñoom laay toogal saa su ne ci plateau bi ku ci mati mel ni maam Mati maa ngi koy nuyu di ko ziar day daal ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm foofu nga jógee di Tamba def fa liggéey bu am solo ñu ngi lay ñaanal bu baax waaye di nuyu suñu caméraman Nitro ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar Serif Mamadou Ngom di nuyu am di la bégee te fi la ñuy ñëw rek ma bàyyi maam Mati mu nuyoog téléspectateur yi ñu jàll ci li nga xam ne moo di temu tey bi. maa su nuyu naa la. fay naa lu bëri. namu naa la de est-ce que xam nga ni namu naa la. maa la raw waaye ni ngay raari ëpp na de. yaa ngi ci jàmm rek dégg naa da ngay politique. waaw gis nga de temps yi maa ngi si rek damaa bëgg a nee naa boo jàngul da ngay jéem a gëstu di xool ñuy jàng ba xam. nga ànd ak ñoom waaye des fois nga ñàkk jàng nga am lu bëri loolu du ci dara. waaye ziar nañ la bu baax a baax waaw delloo ziar bu baax. damay nuyu rek téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo seen Kifne TV. saa su nekk rek nee naa seen émission tolluwaayu jamono saa su nekk rek ngeen ñuy xaar ñu di xool di ñu bëggee ñun tamit gis nga ñu yéen a tax rek ndeysaan ñuy def li ñu mën kon boobu dañ leen di ziar bu baax a baax waaye bu ñu jógee foofu tamit dañuy daal di rek xuus nee naa ba Thiès rek di nuyu ki nga xam ne nee naa mooy Maman Ngoné di la nuyu rek bu baax a baax naa leen namu naa leen waaye nag du ma fàtte tamit nee naa leen ba tey yéen tamit téléspectateurs yi dama leen di bëgge saa su nekk namu naa leen trop xam ngeen rek gëj naa si plateau bi moo tax saa su nekk rek dama leen di bëgge maa su damay ziar di nuyu ki nga xam nee naa tey moo daan toog ñun fii muy ndey daal xam naa yoon bi moo metti moo tax mën a looloo tax waaye mel na ni yaa ngi fii ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye du ma fàtte tamit ki nga xam nee naa mooy Nitro ak am naa ngi leen di ziar bu baax a baax ndeysaan soxna Mamati di la fay waa di la wax ne koo namm na la bul di raar nag raar wóorul waaye damay nuyu ñi nga xam ne rek ñoom laa bàyyi sama kër ñu may ñaax saa su ne ku ci mel ni Fat Dramé sama mag jooju dama koy nuyu bu baax di ko ziar Dramé Kanji Soosa yaay Ousseynou maa ngi koy béggee waaye duma fàtte maam Kumba Seer yaay Fatou mu ndaw maa ngi koy béggee di ko ziar waaye di nuyu sama bàjjen boobu di wax ñëpp nañ ko ñaanal yàlla dolli ko wér ndax dafa tawat bu yàgg bàjjen yàlla na sa jàmm yàgg di nuyu waa kër ga yëpp maawa fàttewu ma ko aji mbay maa ngi koy nuyu di ziar ñëpp waaye nag foofu laay duggee rek ci li nga xam ne moo di actualité bi nekk fii nga xam ne moo di Sénégal ñu dugg ci élection maire Mamati ku nekk xam na ne élection yi fan yi moo ne ci dëkk bi dañ ciy ñaax nit ñi rek balaa ñoo dugg ci thème bi ndax dangay bokk nit benn koñ doo leen bokk leader ngeen bëgg di xiiroo di ŋaayoo te defe naa loolu jaru ko ndax affaire u àdduna ku nekk xam na ne àdduna fu mu toll nii ku ne war ngaa dellu ci sa xel ànd ak sa nawle mu rafet lool ndax bu ëllëgee nettali ba rafet am na ci solo moo tax tey dañu bëgg rek balaa ñoo dugg ci thème bi ñu xuus ci li nga xam ne comme ni ma ko defee woon bii passé ak sëñ Moustapha laa bëgg ñu defee ko tey ñu ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi rawatina leader yi waaye rawatina militants yi nga xam ne ñu ngi topp seen ginnaaw soxna Mamati lan nga leen di ñaax waaw maasu li ma leen di ñaax leen rek la ndaxte politique dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ koo salteel te saltewul ndax nee naa ñun ñëpp ñun ñoo bokk yor moom suñu Sénégal ñoo bokk nekk suñu Sénégal ñoo bokk di suuxat suñu Sénégal kon ñun rek ñun ñoo mun a defar li nga xam ne mooy suñu dëkk fii muy Sénégal moo tax man la politique dafa nekk loo xam ne dafa salte nit ñi ñoo ko salteel mais saltewul tey jii mun nga dëkk ak kenn benn koñ politique jot rek nga daal di noonoo ak moom du noonu parce que lii politique la tey mun nga nekk ak nit ci benn kër mu farfee nga farfee di ngeen yenn saa da nga siy gis nit mu xëqante ba nar a xeex te yàlla xam na ni kooku bu toogee sax est-ce que moom dina la sentir kooku est-ce que dina la yëg nañu bokk rek nekk benn te xam ne lii fo ak ree la nit ñi def si ndànk tey bu voté jotee ku nekk dem nga voteel ki ngay voteel bu nee sa koñ la yàlla def kooku jël mu defar sa quartier nga ànd ak moom defar bu yàlla defee kooku gañewul nga dem ka nga xam ne yow kooku nga doon nu mu tuddat kooku nga doon kii jàppale pour mu voté ngeen ànd rek man ko nekk benn nga xam ne lépp Sénégal la lu am solo lépp Sénégal li nga wax noonu dafa am solo waaye nag foofu laa jógee di nuyu tamit Kumba Fall duma ko fàtte ndax moom dañoo bëgg rek te yàlla tax Fall Ndiaga séeri Isma maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax
Kumba yow yal na sa jàmm yàgg borom bool yi di la bëgg bu baax waaye foofu nga daanele rek fa laa yëkkatee ci ñi nga xam ne ñu ngi nekk ay militants toppa leader yi nga bokk nit ndey ak baay bokkoo leen leader ngeen di xiiroo di ŋaayoo bu ëllëgee ñoom ñaar ñooy bokk fa ñuy lekkee ñaari leader yooyu tax seeni militant di xeex ba tax na ñi nga xam ne ñooy leader yi nañ di ñaax militant yi comme niñ koy defee ci làmb yi ndax bu ñu ñaaxee militant yi rek defe naa du ñaaw ndax démb mamati ndeysaan dama toog sama kër bi ma toogee tuuti rek ma dégg ñu ne am na ku ñu xaañ xoolal loolu te ndeysaan militant boobu ak ki nga xam ne moom lañ xaañ ñoo bokk benn koñ xoolal loolu rek ne dañ doon romb ñi yor di caravane ñi aw nii ñu xaañante mu doon lu ñaaw bu subaa leader yooyu nga xam ne ñoo tax ngeen xaañante ñooy bokk seen lépp mais mën na nekk sax ñu bokk parti te kenn du ko yëg bu ñu paree ñooy këppalante seeni kees ku falu jël yow ma ci nekkoon di rayante boo ci ñàkkee sa bakken mbaa nga gaañu ci ba am ci laago yaa koy teg sa bopp du ko jar alalu àdduna jarul dara te lii dafay jeex foo la rek normatif kafak ree war na ci am loolu ndax tey ji nee naa ñi ngay dajeel di dem campagne ñi ngay toog di waxandoo ñi ngay toog di reetaandoo bu campagne bi jotee dootoo leen gisati ku ci nekk sax doo xam fan la dëkk lii campagne la rek moo leen boole bu ëllëgee ku nekk da ngay dem kii dellu fa mu dëkkoon kii dellu fu mu dëkkoon moo tax nañu def rek ndànk-ndànk ànd ak tekk ak teeg ay ak dal te xam ne lii ku nekk rek moo koy xëccoo kon du yomb waaye tamit lu tax du yomb ñoom comme ça sama morom yi nga xam ne ñoom ñoo siy topp di yuuxoo ko tàccu ñoom ko voilà ñoom ñoo ko narul yombal waaye ñoom ñiy xëccoo ñoom yombal nañ ndax képp ku si toog ku nekk dina xam teg say waar nan la koy tegee ba nga xam ne ñoom nii la ñu war a ñun ñi nga xam ne nag ku mel ni Mamati jàngul deful dara moo siy àndandoo rek di yuuxu ndeysaan di yuuxu bu ñu waxee rek di yuuxu nar see xeer bu tourné daje ruube waaw te buñ la laajoon ni la yow kii kan lay woteel wala yow kii kan lay jàppaleel du xam sax da ngay nekk di nakk ko xam bari na ci ñoo xam ne dañuy topp nit di yuuxu te xamul di def lu man gis naa maire boo xam ne ndeysaan falu na si carte jàmbur ndax day politique léegi nag ñoom maire yi ka ñuy xeexal ak ki nga xam ne moom lañ àndal ñoo niroo carte wala loolu léegi nag mairie daa dee dem jël saay bu ñu duggee rek kañ doon xeexal lañ doon voté te xamuñu ko bu voté bi passé la leena ñun de lii la ñuy voté lekk ray ngeen ñu ndax ka ngeen voté mooy sunu ki nga xam ne moom lañu war a na ci gars yi bàyyi xel yuuxoo bi dañ leen di wax carte voilà ma yàngul ndax ku mel ni man dama ëppal man naa dem ba foofu wala voté fii yóbbu fële vote bi ndeysaan billaay wala nga dem ba si biir daal di rek jël ka nga xam ne yow moom ngay voté nga daal di jàpp enveloppe ba daal di koy collé defe ni yow yaa rey gaynde rayoo kenn ray nga ko kaw ba mu dee nañ ci bàyyi xel di wax nit ñi nga xam ne ñoo di militants yi ñi nga xam ne ñoo di leaders yi ñoom la ñuy topp nañ xam ne mbir mi mbiru àdduna la rek te ki war a gañe yàlla wax na ko ba pare affaire bi nag ku nekk boo nekkee ci loo xam ne gañ ak perte la bu bés bu wiiw amee nañ ñaaral ki nga xam ne moom la fa yàlla teg waaye yow mi gañewul na rafet rek saa su ne ngir ëllëg boo leen dajee ci leneen ndax léegi politique bi liñ naan dafa salte da ngay dem di xeex ak nit ba sa ëllëg sa ñu gis ko yaax moom ngeen àndaat kon ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw nañ bàyyi xel ci loolu am na ci solo wala di saaga yu saaga ñi nga xam ne yow ki nga bokkal kooku la bokkal nga yore di ko saaga yow ba si yéeg ak wàcc di si am na rafet rek wala ngay tudd koo xam ne yow tur bii kat ñu ngi ko duppe koo xam ne turu kilifa mu ngi noonu nga koy saaga di ko saaga ba yow kooku day mujj sax yow da ngeen di dem ba yéeg ak wàcc di si am comme na rafet rek du ci billaay na rafet rek Mamati foofu laay ñëwee ci tamit ñi nga xam ne ñoom la nit ñi di jàppale bu ñu faloo ngal la nañ gestu ñi nga xam ne ñoo naan leen jàppale parce que bëri na si ñoo xam ne da ngay gis ni topp la di yuuxu di daw ba bés yàlla dimbali la nga am li nga am nga fàtte ñi la faloon waaye nag ku fàtte li la faloon pour ñu fooy la dafay yomb nañ ci bàyyi xel bu baax waaye foofu laay jóge rek di dugg suñu thème bi nga xam ne moom lañ defoon bii passé muy thème mu géer ak géwél defe naa loolu bu ñu doon ci wax defe naa du jeex Mamati diggante géer ak géwél nga gis nit bëgganteeg nit war a sëy ak moom ñu ne géwél la mbaa géwél yene géer la da cee bëri nga gis nit génne àdduna ñu war koo suul ñu ne armeer yi géwél du ci dugg géer a ciy dugg bërki démboo njaay ku ne gis na loolu xew na Mamati yow comme te
thème bi paas fekku la si lan nga xam ci loolu. waaw ci diggante géer ak géwél. ma asu diggante géer ak géwél c'est que tur ba rek moo fa nekk. ndax ñun ñëpp ñoo bokk ñu xalimee ñu si yàlla. ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. ñun ñëpp kenn gisul nit. ñu jàpp ni sa jëb yi géwél la. wala yow sa jëb yi ñu ngi si bind géer. kon nañu bàyyi xel bu baax ndax nit ki mu bëgg. ala kulli alin moom lay sëyal muy géer muy géwél. tey jii boo bëggee géwal tey ñun la sax nga dem sa parent nga ne ko man de damaa am ku may labar. mun la géwal ba xam dama ngay sëyal de yooyu nga ni kooku géwal la nga ni ko ñun duñu sëy ak géwal ndax bu ñu sëy ak géwal daf ñuy tojal. loolu est-ce que yàlla moom moo ko wax. wala est-ce que alxuraan moom dañ koo bind si biir alxuraan. dañ si war a bàyyi bu baax ndaxte boo xoolee fi mu ne nii àdduna ba àdduna tey mosoo gis benn almeer ñu ne armeeru géwal la. ak géer armeeru jullit moo am. mu ngi noonu waaw mu ngi noonu moo tax nañu def ndànk bu baax ñun ñëpp ay doomu aadama njaay lañ ñun ñëpp ñoo bokk jóge ci yàlla ñun ñëpp ñoo bokk di delluwaat ci yàlla. kon géwal ak géer amul. yaakaar naa ni ki ngay bëgg kooku la yàlla booleel. ki nga gis bëgg ko kooku la yàlla booleel. kon boog ñun nañu bàyyi xel bu baax te delloo suñu xel suñu borom mi nga xam ni moom moo ñu sàkk ki nga xam ne ñu naan géwal ak géer ma de nee naa man xaritu géwal moom laa gën a am. parce que ñoom ñoo ma bëgg ma bëgg leen jongama sax nag waa gis nga seen ñu bëgg ma bëgg leen bañ naa ko ba seeni feem laay def parce que ñoom fii laa leen def. loolu neex na xanaa loolu neex na mu ngi noonu Mamati géer ak géwél nit ñi jël dama leen a sopp nag suñuy xarit lañ man ñoom dama leen di béggee parce que des fois damay def seeni affaire billaay des fois damay géwéle dafa neex damay dajeeg sama nawle géwél man dama bëgg dama xaw a ñàkk a jom nag buñ ma waree wayaan dama naan kii laa géwél laa ndeysaan des fois ma yóbbu sama bopp Assou Mbaye des fois ñu xool ma ni may defee ñu ne géwél la ndeysaan dama leen bëgg rek sopp leen loolu dara man damaa sopp géwél de bañ naa ko xool man amoon naa sax bopp may géwél bu may seetaan dina xam géwél bu sax xorom baadu dafa neex nag bokk ak ñoom ëtt ndeysaan dama siy dem rek di ziar ki nga xam ne nee naa moom mooy Ablaye kooku tamit géwél la moom daf maa gis rek sopp ma gis nga bu woote danaa waa Matima yow foo ne te góor la de man gis nga géwél moo may daaneel man yàlla bu ñu wax ba piis seen bët yi noonu man yéen laa faral de amuñu yéen laa faral géwél daal amuñu stress géer ñi amuñu stress ba tax na nit ñi nga xam ne ñuy jël ay géer jël géwél jël lawbe jël ñeeño jël nga teg ko seen diggante nañ ko bàyyi ndax xale yaa ngi bëggante ndeysaan dañuy bëggante lu neex desul lu dul sëy ba parent géwél bi taxaw ne sama doom du sëy ak géer parent géer bi taxaw ne sama doom du sëy ak géwél mu doon lu doy waar ba bu ëllëgee musiba am ca billaahi bu demee ba musiba am ca nag ñu doog a taxaw ne dañuy maye des fois nga gis ñu siisu xale yi dellu dolliwaat dàbbali firi rek bàcc di koy wax boo ko joxewu rek xale yu góor yi moom ñu ngi xale yi léegi doom bu ñu bëggantee entre géer ak géwél nañ ko teg ci aadama ak awala waaye bu ñu fi teg géer ak géwél boo fi tegee géer ak géwél barke Rasuul laay géer yi dañu doy waar de mais géwél yee leen gën a saf xorom baax na mu ngi noonu Mamati ñu bàyyi nga développé ci tuuti ci géer ak géwél waaw li nga wax rek ci laa lay tontu nee naa leen képp ku si bëgg ki nga xam ne sa doom dafa gis kenn bëgg ko muy géer muy géwal muy lawbe ngir yàlla muy lawbe man nag sama xarit dama am xaritu lawbe ndeysaan gajaga maalaw nday gajaga ndeysaan waaw kooku sama xarit la gajaga si nday gajaga si bàyyi des fois mu may ma ay morso waaw mooy lawbe te man xool sama njiglaay la waaw gis nga gajaga yàlla na sa jàmm yàgg amiin amiin ak suñu yaay abi amiin nañ bàyyi géer ak géwél bàyyi lawbe ak ñeeño yooyu doxu fi xale yi nag léegi dinaa xamal ni waajur yi lenn de soo jëlee sa doom indi fi géer ak géwél ba ñu bëggante tey nga xam dañu dëgër bopp man de nee naa su ma delloon samay jamono géwél laay sëyal de ndax ñoom ñoo yor li nga xam ne moom mooy xorom si yéen laay sëyal force waaye nag gis nga yàlla dem def rek Mamati lan ngay wax ñi nga xam ne ñooñu nga xam ne ndeysaan xam naa ñàkk diine nag dafa baaxu ndax nit génne àdduna ñu ne la nit bu génne àdduna minute sax waru koo am dëgg la danga ko war a jébbal suuf ndax suuf dafa am yërmande ñu jël néew bi war ko suul nga ne géwél la waruñu ko suul suñu armée ñooñu ñàkk diine da leen jàpp wala ñàkk xam nga nag des fois ñàkk diine dafa garaaw
day dal doomu aadama ba du xàmmee ak fi réew mi toll ak àdduna bu jeex bi yow xamoo foo jógee xamoo fooy dellu nga nit génne àdduna nga war koo yërëm suuf oyof ci kawam nga ne sama armée yi géer rek moo ci war a tëdd ndax yow yaa moom suuf si ndax yow yaa moom néew yi nga xam ne la ñuy suul loolu lan nga ciy wax maama waa maa as ñooñu di wax dañoo xamul ndax kooku génn àdduna ñu ni duñ ko suul si almeer yi ñoom est-ce que ñoom bëgg nañu si fi mu ne noonu si almeer yi ñoom ñu suul leen fa heure bi ñoom bëgguñu ko kon kooku yàlla moom moo ko soxla yàlla mission am dafa jeex moo tax ñu war ko jël di ko denc foofu xam ni foofu lañ ko war a denc ñoom ñu ni almeer yi géwal du fi dugg moonte yow suñu xewlee kon moo ñuy toggal waaw fu géwél amul dara du neex tey jii boo jëmee xew bëgg a yeb jël say bagage njukkal ka kan ko war a njukkal kan mooy taxaw bu ñeeño bu taxawul du neex kan mooy xumbal sa jataay bu lawbe bu taxawul du neex kan moo lay wayal ngay bëgg xanaa géwél waaw kon boog nañu bàyyi géwél yi ñu def seen bànneex xanaa loolu képp ku si génn àdduna ñu xam ne yàlla moom moo la soxla mooy yow ma ne fañ la war a denc rek lañ la war a denc lakk ndax nit na ni jottali wax daa metti ñoo fi moom ceeb yu neex yi ndeysaan bongo yi ñoo neex fi togg ceeb yu neex yi buñ la bongo ñoom ñoo war a mun a wëlbati cin rek mu ne tasaat li ma xam ci togg yëpp ci géwél laa koy félicité ndeysaan aka ñoo saf loxo ndax ba nga dama ci am doom nag Fatou Mbaye sama taaw boobu ndeysaan wa maamam yow bëri naa xaritu géwél waaye tamit bëri ngay xaritu non géwél Fatou Mbaye sama taaw la sama doom Fatou mu ndaw waa Thiès ndeysaan doomu Omar Mbaye sa Tungunda Mbaye kooku ndey sekk signature mooy maamam ndeysaan géwél la waaye sama mag moo ko jur ndeysaan ñun suñu askan amul géer amul géwél sama mag ñeeño lay sëyal waaye ñeeño bu am jom ku baax ñu koy wax maa awa séeri góoroloo waa goro yaa salama gisee xam nga loolu dafa neex loolu dafa neex ñun tamit ñun yàlla dafa def bokk si géwal ñun kii lañ yaakaar moom la ñu gëm dañ ko doyloo ba tax na yàlla lépp lu mu wàcce ndogal boo ko nangul rek yow gëmatoo yàlla kon nañ bàyyi xel ci entre géer ak géwél ba pare yow maama gis nga ni ñu diwoowee sànq daf maa neex gis nga ñun dañoo am feeling ceeb yoo jël toog nga laal géwél may la ku lay tëggal nga ne lawbe ku lay taatu nga indi ñeeño yooyu bu ñu amul ci dëkk bi fu ñu jëm xaw ma fu ñu jëm na nit ñi bàyyi xel ne ñoom ñëpp doomu aadama la affaire bi muus la woon rek ñëpp benn gënoon muus la moo indi lawbe indi géer indi géwél ndax buñ nee géwél dañ ne woon géewal bu ñu géewee ki lay waxal mooy sa géwél dëgg la looloo fa indi géwél lawbe bi kooku du woon lawbe pël la dafa am pël bu demoon sàmmi pël bi dem yetti looloo indi lawbe lawbe ak pël benn la pël mooy lawbe ndax dafa demoon yetti ñu tuddee ka lawbe yaa may dégg ñu ne tëgg mu jël métier bi nga xam ne day tëgg jaaru or wala muy tëgg xaalis mais nit la doomu aadama la maam awa la jóge ndax ñun nii sax nag waa kay te ñoom ñoo fi teralaate nag ñoo fi teralaate ndey yàlla bu la yàlla def nga am sa doom mu bëgg ak tëgg ndeysaan muy jël or yi di la ñëw di la jox aka ñoo tabe waaw foofu laa jaar rek nuyu sama série bu ñaawal bi maram ndeysaan maram jaaji tëgg dawul mbaar sama chéri bi séeri taaw maram mu ngi noonu ñeeño la waaye nag te ñu fier ci nopp ko ndax ñu ñoo ko bëggal suñu bopp mu doon suñu njiglaay nag maram yàlla na sa jàmm yàgg ñun xamuñu géer xamuñu géwél xamuñu lawbe xamuñu ñeeño xam nga ku ñu xam jullit nga pire ndax boo deewee dem fële ci hôpital boo feebaree dem ci hôpital bi astafurlaa buñ lay may deret doo laajte deretu géwél la wala deretu ñeeño la mu ngi noonu du dëgg na ci nit ñi bàyyi xel ñooñu noonu nag xam ne dañu waroon suul nit ki ñuy seetlu ñu fuñ ko suula dañu amul diine ñàkk diine la rek dañoo xamul rek ñàkk xam am na mais boo amul diine doo xalaat da ngay mel ni bàyyi ma yiy dox ci mbedd mi loolooy problème bi ba tax na rek foofu laa jóge rek di dugg ci suñu sponsor bi nga xam ne mënuñu dem sans moom waaye moom mënul dem sans ñun muy karité bi ak saabu bi ak li nga xam ne moo di abajad santana bi mu doon lu baax mamati faroote bi baax na ci tànk waaye nag mooy abajad bi ci yax la gën a aay ndax boo dammee jarul sax nga koy yóbbu ñu la koy maasel boo ko diwee rek macha allah dafay daal dee wàcc li nga xam ne moo di saabu bi cat bu mu fekk sa yaram da koy dindi waaye li nga xam ne moo di baax saabu bi temps yi maa ngi gisatee ndax moom ngay laal waaye li nga xam ne moo di karité bi da lay faroote ba pare da lay defal jàmm ci sa yaram ndax da ngay oyof toll mamati foofu la ñuy jaare rek ñu bàyyiwaat li rek nga xuusaa tuuti ci géer ak géwél bi ñu doog a tëj suñu émission géwél bi rek nee naa leen ñoom ñoo fi ne ndax ñoom ñooy xoromu Sénégal président sax gëm naa ni moom am na géwal Farba Ngom xanaa gisoo géwal man de moom waaw moo tax ma wax nee naa lu mu nekk lu nekk rek du baax waaw Farba boo ma si déggee man maay géer bi lay wër waaw du neex
waaw moo tax rek dama siy nuyu ki nga xam ne nee naa doomu daaw góor mbaay boobu ñëpp war nañ koo xam waa kër kii lañu nu mu tuddati Maodo yi dama koy nuyu rek muy Kura Mbaay maa ngi lay ziar bu baax kooku tamit sama géwal la te sama mag la tamit dama koy nee naa ma damaa bëri ay xaritu géwal moo tax man ñoom ñooy samay soppe moo tax fu ma toll rek dama leen di tagg rek di leen jiin ndax nee naa leen képp ku leen di bañ ku nekk rek dañ leen a xamuñu fi ngeen jóge lool rek moo tax Adama xam nañ ko dañuy dox waaw moo tax na dañuy dox moo tax ma ne dañoo xamul fu ñuy jóge wala ngay xam nit nag fu muy jóge il faut nga seetaal ko nga gën a xam fan la jóge te fekk ñun ñëpp ñun ñoo bokk jóge sa laawu buur mu ngi noonu moo ñu joppa ci xalima ju baax di bind ñoom nag bu fekkee dañu am beneen xalima bu leen bind ñooñ di tere ku suul nit ko sa dëkk ba nañ ñu wax ndax nag dëkk bi moom fu ne nii lu ne am na fi axuru sama ne toll billaahi lu ne mën na fee wàcc dëkk bee toj ba tax na foofu li lay daal di bañ a dégg àdduna bi tuutee si des dëgg la mais méttiwul mais na des na xaw a des tuuti rek ndax ñun ndeysaan dañu war a defar ba mu baax te jaarabuñu ci yoon bi du dëgg waaw tuuti bi dee ko waaw bàyyi yokk naa si tuuti rek waaw yokkaat tuuti laa si ndax ñun géré bu ñu dara mu ngi noonu àdduna amul solo àdduna amul solo lépp teraanga la ndax turoo ngi nii sama sët baa ngi nii amaguñu ay soxna war a am njaboot bu fi indi tuuti ama ngi nii xale la ak ñeneen xale yi topp si ginnaawam te foog ñu defante bu mu baax yu tamit daa day xool muy leer loolu da ci am solo mi ngi noonu ñuy xool muy leer waaye nag bu àdduna bi desee tuuti kon bàyyi mu gën koo yokk waaye moo tax kon yokkaat naa ko waa ci la ndax sama doom yi si bokk waa dëgg gën naa ko yaatal seeni yaay gi daa am solo lépp teraanga la lépp teraanga la ñu war a firi bàcc di xool muy leer waa gis kon nga bu de àdduna bi desee tuuti du mën a baax du baax kon yokk naa ko bàyyi ma bàyyi àdduna tuutee si des kon àdduna dafa yaatu waaw àdduna lu yaatu la te loo gis dafa jar a rafetal loolu bëgg na kon nañ ko yaatal te dañ waa dañu ne ci mujjug jamono nag axuru samaan lu ne mën na am mu ngi noonu de ndax kuñ ne woon dinañ jël géer ak géwél ñuy wax ay armée ñu ngi suulu dëgg la ngay waaru ngi noonu lii da ci am solo nag foog ñuy waxtaan di kaf di ree di bégal gars yi ñuy seetaan parce que dañ ne actualité la tolluwaayu jamono la li tolloog jamono ji la ñuy def waaye li nga xam ne moo ne ci réew mi moom la ñuy waxtaane saa su ne ba tax na foofu la ñuy jaar rek Mamati xam nga lu neex du doy dañ koy dog ba bii di ñëw rek àllarba man doyalu ma de doyaloo kon ay ca xuusal nañ laaj sunu cameraman ñaata la desal caméraman damaa gëj si plateau ba pare daf maa namoon waaw gis nga dama leen a nam billaahi ku si nekk rek xam na ni man gëj naa fii waaye comme que jeex na liñ ñu mayoon jeex na dañuy daal di tàggatoo rek yow sunu caméraman mën nañu gën a xuusaat wala ñu def ñëf Mamati dafa doyalul yow doyalu ma ndax dañooy tudd ñi nga xam ni man dañoo bokk si man xam nga ngéwél dafa waaye gis nga ngéwél dafa neex billaahi yàlla koy wax di def nii say mbagg fekk man dama laan dem ci kër géwél yi bu ma laan léttu may ñu sunu jaam su ma laan léttu dama laan dem ngéwél ndeysaan bu ñuy togg ñii dañuy togg bu nekk nag lu nekk kandang ak lañ koy wayale nga dafa neex boo amee jabaru géwél sa biir kër mu saf xorom lool xanaa xamoo sunu maami géwél yi njëkk ya suñ daan dëbb tey jii di soq kuur bu ñu dóor bu nekk rek am na lu mu àndal dëgg neexul kandang liñ naan kandang si boppam dafa war a tekki yow kandang amatul ñoon maam li fi nekkoon yëpp dindi nañ ko ndax loolu yëpp dafa daan am lu ñu koy tekkilee ndax boo nee kandang am na la voilà mu ngi noonu waaw mu ngi noonu te yooyu yëpp léegi jële nañ ko mag ñi amoon nañ solo ci réew mi de jële waaye nañ ko tamit nag liñ fi jëlewaat ñun xale yi tey ñoo fi jëlewaat nii bëggante sa géer sa géwél wala nga bëggante sa géer ñu koy xaaj ñun xale yi tey ñoo ko fi bëgg a jëlee ndax gis naa ko ci indo yi ndax ñoom boo tëy njii rek doo sayati ñoom ñoo ko jël dindil ko seen bopp wane la yëfi yàlla la lu yëfu nit te àdduna lañ nekk yëfu àdduna rek lañu war a doxale ba tax na comme te nee na nituroo nee na nañ arrêté moom caméraman bi daa demoon ba Tamba tàngaay bi moo des ci yaram ba tey ay noppam di saxaar moo tax du xàmmee janj ak joor moo tax foofu lañ war a jaar rek te sunu émission ma bàyyi la rek nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak ñi la safoo waa maa asu nee naa leen lu neex du doy waaye dañ ko fii doog rek ba beneen yoon si beneen émission bi nga xam ne nee naa mooy tolluwaaye jamono di nuyu nag ñi nga xam ne nee naa mooy téléspectateurs yi nga xam ne ñooy toog di ñu seetaan di xaar tolluwaaye jamono saa su nekk mercredi bu jotee dañ leen di rek di leen jaajëfal bu baax a baax waaye nee naa duma ànd duma fàtte ñi nga xam ne nag fan yi ñoom laa doon àndal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp cat ba cat bàyyiwuma kenn waaw
kenn du Fatmata maa ngi koy ziar bu baax. Yaay di ko Serif nuyu Mamadou di Ngom. ko laaj naka yaram bi ndax fi mu ne nii moom nee naa tooy na. Dafa waaye sonn. du ma fàtte tamit El Hadj. El Hadj nee naa la Liggéey la. ñu ngi lay nuyu bu baax. gaawal gaaw nga dellusi sa papa dafa feebar yal na wér ak jàmm yal na ko suñu borom yëkkati si jàmm ak salaam. waaye du ma fàtte tamit suñu caméraman bi nee naa ko moom bu ñëwee rek dañuy daal di bégee. Borom Tamba. waaw dañuy daal di bégee ñu ngi koy ziar bu baax muy Nitro. maa ngi lay ziar bu baax a baax. xale Tamba. waaw xale Tamba. xale Tamba ngi noonu. di nuyu tamit Ndeye Ndaak ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la laaj sa wàccuwaay maa asu. maa lay kon jeex na. waaw tamit war jeexagul du jeex dañ may tàggatoo àddina mu solo dama am sama andi jàmm yi am samay xarit ak samay doomu ndey dëgg neexul. ndeysaan waaw foofu laay jaare dem ba Casamance di fa fekk ki nga xam ne moo di Bouba Koli. tey Casamance. waa Casamance keroog demoon naa fa waaye dama fay delluwaat Bouba Koli. alias Sadio Mané xaritam la ndax moom lay roy Bouba maa lay bëggee di la ziar. ndeysaan waaye nag dama fay jógee rek demaat Guinée Bissau rek fekkaat fa sama xarit yooyu nga xam ne. tey fi ngay dem sori na de. dama bëgg a yéeg nag dama bëgg a dugg ci nga xam ne mooy biir Afrique nuyoo waaye falaay nuyoo ki nga xam ne moo di Ibrahima Diawo dem ba fi nga xam ne moo di fële sama xarit bi Gammu Saw yaayi Fanma daa koy béggee Gammu sunu xarit boobu fan yi dadul am temps moo tax waaye mu ngi seetaan lépp dara raw ko Gammu ñu ngi lay béggee bu baax di la ziar waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan tolluwaay jamono di leen nuyu di leen ziar di leen wax ni nii lay demee saa su ne ndax nit ñi lii rek lañ am ci yéen waaye yéen lii rek ngeen am ci ñun foofu laay nuyoo ki nga xam ne moo di borom kër gi sëñ Moustapha moom borom baax la yàlla na jàmmam yàgg di nuyu njabootam gépp bàyyi ma kenn waaye di nuyu sama mag yi nga xam ne tamit ñoom laa bàyyi kër ga duma leen fàtte di nuyu waa Caajaay sama mag ji fa ne Awa Seen maa ngi koy béggee di ko ziar di nuyu waa këram yëpp ak ku lu ñu ngir rek maa lay béggee di nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax ne fi la ñuy daggee suñu émission tolluwaay jamono ba àllarba bii di ñëw incha allahu rabbi ñu indiwaat yeneen yi nga xam ne moo nekk ci jamono ji asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu